Hey guys, nice lépp jàmm j'espère que vous allez bien. Moi c'est super bien sant yàlla bu baax a baax a baax tawfeex tey ñu def un petit vidéo ay 2 minutes ay yàpp trois tey dañuy dikk wax ci li nga xam ne si mooy li xew muy actualité bi nga xam si xalifa généraux yi wax nañ si borom baat yi tamit wax nañ si mooy lan muy accident bi nga xam ne mooy xew Kaffrine foofu la xewe te accident bi bu xewee te yu mbir ni accident su xewee yu ci bari nguur gi lañ koy jiiñ. dëgg la nguur gi dafa war a tabax ay li nga xam ne si dafa war a defar ay tali yoo xam ne dafa war a mën a yaatu wala mu am 2 voies yu yaatu nguur gi dafa war a def teg ay gendarme nga xam si ci yoon wi ñuy contrôler te jaar ko ci dëgg la xaalis bi ñuy jël ñoom seen yëf la man xaw ba ci yooyu dara waaw parce que droit bi des na xam man nu mu demee noonu waaye waaw nit ki lu mu xamul dafay wax xawma parce que nit du dugg ci mbir di ci janax loolu yaakaar naa yéen nit ngeen ko def waaye ñi nga xam ne ñooy sëfoor si ñu bàyyi njëkkante bi amul njariñ te ku nekk luy sëfoor si rek danga ko jot dégg naa xale bi ñoom nag ñëpp dégg naa leen waaye ku nekk sëfoor si rek ngay jot doo jot lu dul sëfoor si nañu xool bu baax nu ñuy dawe xool bu baax nu ñuy def parce que nit ku loolu wërsëgam rek doo ko jot yenn saa yenn sëfoor si da ngeen fàtte ne ay nit ngeen sëf dañuy yaakaar ne ay xar ay bëy yooyu ngeen yàpp non wala marchandise non marchandise da nga ko war a jox cëram jur gi da nga ko war a jox cëram asam ak doomu aadama yéen sëfoor si xool leen bu baax li ngeen di def xool leen bu baax li ngeen di dawee da ngeen respecté affaire yi parce que gis nañ ne permis yi ni ñu ko joxe moom normalul moom dañu waxante dëgg parce que léegi si permis bi nekkul ne da ngay def normal non dangay am connaissance foofu noonu ñu koy defaree pour mën a am permis ak xaalis bi génn neexal kii dem jox ko ñu ne ko defaral ko mu daal di gaaw am permis ci lan mag ak gone yëpp mën nañu yor oto mu nekk normal parce que ni xale yore oto mu bañ a normal noonu la mag di yore oto mu bañ a normal gars yi nañ xool bu baax nañu dawale oto yi te respecté nit ñi xool xam code de la route lu am njariñ la s'il te plaît gars yi bu ngeen mënee like vidéo bi bu baax te partage ko gars yi kontaan naa si yéen bëgg naa si yéen daam YouTube la woon wax naa li ma xam.